Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ñoo ngi fii ci arène nationale dimanche 5 novembre 2023. Combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre dafa sol cap bu jaune dafa mel ni Malick Ngom la. xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na.
ma mën. barki Serigne Touba waxoon nga ne ku ne du la yab xamul rek xamoo ko waaye billaay ku ma mos a yab ak lu ma waay mën a wax new naa la tey jii la 5 barki Serigne Touba danga ko rëcc yow waxoon nga ne Ama Baldé waxoon nga ne Ama Baldé du la daan grand da nga ne woon Ama Baldé waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk billahi waaw loolu foo ko tegoon fan nga ko tegoon ça parce que ci liñ ko yaakaar ndeysaan Serigne Touba daf ma ko dénk man du ma ragal barki Serigne Touba xam naa li yàlla def ci man man du ma tricher du ma tax na bu làmb ji jeexee góor du ma yeb sama xarit Sa Touba 12 combats Modou lay lekk amee alxuraan man dama xam li ma la wax man sa da nga am xam-xam man dama am lu suñu borom may déggoo ma de 10 combats maa Ibokan dara jëy maam Marème Seye borom daaru Nooré ni laa lay ginal 10 combats Modou day lekk Ama ci bëre ci xeex yow grand xam nga Modou yaa ko yar yaa ko débuté lu loolu bu dee bëre Modou da koy lekk bu dee xeex bàyyi ko Modou mystique lañ yaakaar dama ne xar baax a mën xërëm maa yamay wax Modou takkul wëñ mais fu ñu fàtte yàlla rabbi sama waat saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def indi Modou mu daan lépp yàlla la lépp yàlla li daan saa lan nga dundee jeune ndam li tey yow la nañ Serigne Saliou bu baax saa nga indi Modou takkul gàllaaj takkul gàllaaj ñu daan nga kii ñu ngi gërëm papa yi Boy Niang ci lamb ji Père Dogal yaa ngi gërëm Père Dogal moom xam na ñun xam nañ ah moom xam na ñun xam nañ lan la li daan mbër mi ñëw tuut benn mais mon frère looy wax ci combat bi Ah, Modou Lo, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas méconnu. Modou aujourd'hui il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal, c'est le meilleur lutteur de l'histoire. Il n'y a pas de divergence. Mieux que mieux que tout le monde. Vive Modou! Vive Modou! Modou! Couronne bi nelaw yi na pastel. yàlla rek a fi nekk.
yàlla neen Ibulaay ànd bi moo rafet xol yëpp ànd sell ñu bokk lépp comme ni ma koy waxee rek nekkuñu si 100% open press ñu ci 100% international la ñëpp si ànd gërëm nañ leen sax na leen bu dee na ngeen taxawoo moom jërë ngeen jëf Ibulaay mais laaj bi d'abord looy wax kontaan dëgg la wallahi du tax nga ne dama xam Seydina xamalu tax may da nga xam la dama déglu sa benn interview ak Sali Waay nga wax ko loo xamante ni ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi Modou Sène te li nga waxoon loolu am loolu la yàlla nag moo fi ne dëgg la yàlla may nañu ndam waxoon naa na Ama Baldé moo du song suruf yow yaay lamb ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du song suruf non yow dañ lay suivre toujours Ama Baldé waaw dafa respecté wul Modou xamul ku muy bëreel waaw mbër boo ko respecté wul mënoo ko daan dëgg la Modou boo ko jël si lamb waaw boo ko ëpp physique boo ko dàq bëre ëpp ko xaalis ëpp ko moyen d'après respecté ko te Ama respecté wu dëgg la mbër bu nga respecté ko waaw boo ko respecté wul doo ko daan dëgg la en plus li nga gën a trompé Modou taxul dara dafa ñëw pour athlète ak moom boo xoolee Modou amul lan lu mu tax dafa ñëw pour athlète ak Ama te pare naa moom duma na ko daan Pikine duñu daan Pikine duñu daan non mën ñoo ba doole Pikine ba duñu fa daan Boy Niang moo des Boy Niang des yow rek ñu foore ko ñu kontaan nii rek Pikine dañ na ngay jàngee bëre Pikine dañ jàngee bëre ñoo ba gar gi fer kii yàlla ñu boole moom yëpp ñoo ba gar gi fer Iba ko am sa mbër teego ñun Modou la ñuy topp takul naanul diwul ñun dañoo tiitoon parce que miir ñu woon loolu ci moom Modou dañoo miinoon ci moom mu tagg xajam ñun stress boobu rek lañ amoon barke alxuraanu karim Modou waajoon naa ñun waajoon naa ñun Modou Lo le double roi des arènes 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 Modou Lo Damel Maño
C'est le meilleur tey 8-0 nga dugal 8e but bi tey
C'est la consécration. C'est le roi des arènes. lu mu def ci lamb kenn musu koo def te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps Modou Lo. lu ko dese maintenant. ñun deseluñu dara. Modou buy bëre amatul promoteur amatul dara ay supporters lañ. deseluñu dara kontaan nañ ci moom. C'est la première victoire bu Modou Lo. dafa am lu mu confirmé. waaw dafa am lu mu wane. waaw. C'est un très grand champion. yow keneen ngoo mu tekki ngeen amoon félicitations. Mansour amoon keneen bu bàyyi lamb. loolu dinañ ci wax am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam. waaw man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax. doo ci wax.